wala juróom benni masala yoo xam ne boo ca juumee ci naafila ak boo ca juumee ci farata bokkuñ ba ci njëkk mooy fatiha boo ci juumee ci jullik farata ak boo ci juumee ci jullik naafila duñ bokk atte bu ñaareel ba mooy aw saar wi ngay teg ci nu mu tuddati wi ngay teg ci fatiha wala aayaat ya nga cay teg boo ca juumee ci jullik farata ak boo ca juumee ci jullik naafila ñoom ñaar bokkuñ atte ba ca toppaat mooy yelu wala béral أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسوله الكريم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه حر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته leen di nuyu di leen ziyaara leen baal xaq di ñëwaat ak yéen ci suñu téere bi nga xam ne mooy téere Imaamu Laxdari ñu fas yéene siqaat ak yéen sunu jataayu juróom fukkeel ak ñett muy 53e partie insha allah ñuy jaajëfal mbokk yépp ci topp bi yal na suñu borom defal ñu ci tawfiq kon tey mu fas yéene jàngale ay bind yu am solo muy ki nga xam ne dafa juum dafa dem ba sëlmal wax asalaamaaleykum julli gi pare na muy sikk sàkk ndax julleem googi pare mat na wala matut loolu xam nga lu xorom la waaw julli nga ba ne asalaamaaleykum ba julli gi jeex waaw nga ne man sama julli gi est-ce que mat na kooka lan lañ cay àtte dana jàngale it koo xam ne dafa juum ci yokk wala wàññi ci jullik maanaa julli koo xam ne raw na la faat na la ba nga koy fay waaw nga ñëw di ko fay daal cay juum comme par exemple tey ñoo ngi ci alxamis ñu jeudi yow yaa ngi julli tisbaari démb di mercredi dégg nga tey nga koy julli fan nga xam kon da ngay fay waaw ba pare nag nga juum ca noo koy defare loolu at yooyu dana ci yow kazalika bu dee da ngaa julli naafila da ngay julli naafila nga juum ca xam nga naafila ak farata it bokkuñ parce que naafila c'est pas obligatoire te farata moom c'est obligatoire lu war la léegi kon seeni njuumte mën naa am ay woroo xëy na yooyu yëpp incha allah dana ci ñëw ci sunu leçon tey bi mu tàmbalee ci waman sallama ku sëlmal shakkan di aji sikk sàkk fii kamaali solaatihi ci matuk julleem batalat yàqu na solaatuhu ak julleem koo xam ne dafa dem ba julli gi jeex mu julli ba ne asalaamaaleykum julli gi jeex na muy sikk sàkk ndax julli gi jeex mat na wala matut kooka julleem yàqu na ndax lam xasa sëlmal moo tax xam nga bu doon sëlmalagut dañ naan ko la ngay sikk sàkka jógal nga matali ko par exemple dafay julli timis ñaata rakka la ñu ne 3 rakka la mu julli ba julli gi jeex ba mu ne asalaamaaleykum muy sikk sàkk ndax man julli naa 3 rakka est-ce que julliwuma 2 amu ci lu ko leer dañ naan ko yow julli gi yàqu na da ngay jóg nga commencé waat julli timis voilà kon loolu lañ koy wax bu doon tisbaar loolu lañ koy wax bu dee takkusaan loolu lañ koy wax bu dee timis loolu lañ koy wax kon yaakaar naa loolu leer na léegi nag bu doon daf ko sikk sàkka avant muy sëlmal maanaam bi mu demee ba toog lay sikk sàkka ndax man maanaam mat na wala matul kon dañ naan ko jógal nga indi baneen mu leer la mat na bu ko defee après nga sujud ba'da salaam loolu yaakaar naa jàngoon nañ ko ci gannaaw voilà mais nag bu dee dafa dem ba xasa sëlmal nag moom bu boobaa dañ naan ko da ngay jóg nga commencé waat julli gi wa sahwu juum fii salaatil qadaa ci jullik fay ka sahwi mi ngi mel ni ki juum fii salaatil adaa ci jullik jooxe nee na bu dee da ngaa juum ci jullik fay nee na mook nga juum ci julli gi nga xam ne da nga koy joxe ca waxtu wa ñooyam maanaam julli gi nga xam ne heure am dafa jot nga di ko julli nii ci heure am nii ak mu demoon ba heure bi weesu nga di ko fay nga juum ci ñoom ñaar ñooyam tisbaar daa jot may julli tisbaar daa di yokk wala ma wàññi na ma ko war a defare même bu tisbaar ci passé woon ba ma koy fay ma yokku ca wala ma wàññi ca du tee na ma ko doon defare ca heure am
bu mu weesoo ba ma koy fay it bu ma ci juumee même chose la yaakaar naa loolu leer na léegi tey la jeudi démb la woon mercredi démb damaa julli woon tisbaar tey ci jeudi bii may julli tisbaar yi démb pour fay ko ma daal ciy juum benn ma yokk wala ma wàññi wala daal juum naa ci léegi juumte boobu na ma ko war a defaree moom bu ma ci juumoon démb ñoo yam kon julli gi nga juum ci fekk na booba yaa ngi koy julli ci waxtoom ak nga juum ci fekk na booba bor booy fay la ñoom ñaar ñoo yam nuñ koy defare kon passé gu waxtoom passé loolu xaaral ok maanaam passé gu waxtoom passé du tax ñu ne la ni maanaam boo ci juumee day am changement déedéet donte ne danga koy fay te teewul boo ci juumee mook boo ko fayutoon ñoo yam rek nuñ koy defare wa saxu juum fi naafilati ci naafila ka sax mi ngi mel ni ko juum fi faridati ci farata nee na juum ci naafila ak juum ci farata ñoo yam ngay julli naafila mooy yi nga xam ne du nekkut farata damay julli yoor ñaari rakka wala damaa ñëw di julli tisbaar avant may julli tisbaar damaa julli ñaari rakka yooyu ngay def avant xam nga loolu c'est pas obligatoire wala damay def safa witar dégg nga ma daal wala damay naafila tarawih yi ñuy def ramadan nga xam dañuy naafila guddi yooyu du farata waa de du farata yooyu la ñuy wax naafila moom yi nag bu ma ci juumee ak ma juum ci bu ma doon julli farata ñoom ñaar ñooyam dégg kon bu ma ko doon jox exemple mooy bi may julli gee ma juum ci xam nga gee farata la ak ma pare di julli safa witar ma juum ci ñoom ñaar ñooyam danañ wuute nag illa fi sitti masaila dara ci juróom-benni masala nee na nag am na juróom-benni masala yoo xam ne nag nga juum ca farata ak nga juum ca naafila bokkuñ àtte waaw nee na am na juróom-benni masala yoo xam ne farata ak naafila bokkuñ ca ay àtte alfatihati mooy fatiha wa surati ak saar wa sirri ak yelu wal jahri ak beral wa ziyadati rakatin ak doole ab raka wa nisyaani baadal arkaani ak fàtte lenn ci ponk yi in taala neem yàgg na juróom benn yaa ngi noonu fatiha boo ca juumee ci naafila ak boo ca juumee ci farata duñ bokk ay atte ñaareel ba mooy saar wa ngay jàng ca après fatiha wala ayat ya ngay jàng après fatiha boo ca juumee ci jullit naafila ak boo ca juumee ci jullit farata bokkuñ atte yelu mooy foo war a jàng ndànk bu ñu yelu rek mooy jàng ndànk moom it boo ca juumee ci farata ak naafila ñoom ñaar bokkuñ atte ñeenteel bi mooy béral fu ñu war a jàng ca kaw moom it boo ca juumee ci naafila ak nga juum ci farata bokkuñ atte juróomeel bi mooy nga dolli ab rakka ci julli gi waaw julli gi 3 rakka la war a doon yow nga julli 4 bu dee ci naafila ak bu dee ci farata bokkuñ loolu it dana ko leeral yu am solo lay wax ni dana ko indi benn par benn ak leen fàtte leen ci ponk julli yi ba mu yàgg waaw ponk julli mooy lu mel ne ruko lu mel ne sujjóot yu demee noonu nga fàtte ci dara dégg nga te bi nga koy fàttaliku fekk na mu yàgg loolu it bu dee ci farata la ak bu dee ci naafila la duñ bokk atte kon juróom-benni masala ngi noonu nii yoo xam ne boo ca juumee ci farata ak boo ca juumee ci naafila ñoom ñaar bokkuñ atte léegi nag dala koy faram fàcceel juróom-benni masala yooyu benn par benn mu ne faman nasiya ku fàtte alfatihata fatiha fi naafilati ci naafila wa tadakkarate mu fàttaliku ko ba'da ruko ci ca gannaaw ruko tama daana wey wa sajada te mu sujjoot xabla salaami njëkk sëlma koo xam ne dafa fàtte fatiha ci naafila damay julli au lieu ma jàng fatiha ma daal koy fàtte te fekk nag booba damay naafila ba ma demee ba ruko mooy ba sëgg jàpp ci samay oom léegi ma fàttaliku ne ndege man bi ma taxawee jànguma fatiha duma delluwaat di taxawaat de déedéet nee na damay continuer sama julli ba julli gi jeex ma daal di sujjoot ba xabla salaam ndax la damaa wàññi dama jàngul fatiha dégg nga àtte boobu de
dafa fàtte jàng fatiha baru ko dañ naan ko continuer rek waaw garaaw jëru ngay dëpp boo sëlmalee avant ngay sëlmal nga sujjóot waaw mooy da ngay sujjóot xabla salaam parce que lan da ngaa wàññi loo wàññi fatiha li tax mu demee noonu nag mooy li muy naafila moo tax muy la bi xilaafil faridati ci wuuteeg farata bu doon farata moom fa innahu naka moom yulqi day wàcci tilka rakaata boobu la rakka wa yazidu mu dolli uxra baneen wa yatamaada muy wéy wa yakunu te muy nekk sujjóoduhu sujjóodam ba kama dakarnaa ni ku ñu ko tudde fii taariki sujjóodi ci aji bàyyi sujjóot bu doon farata la nee na du demee noonu waaw bi xilaafil faridati ci wuuteeg farata acte bii mu la jox ci bu doon bu dee naafila bu dee farata du demee noonu ndax bu doon farata fa innahu naka moom yulqi day wàcc tilka rakaata boobale rakka boobee nga xam ne jàngoo ca fatiha rakka boobu duutoo ko limaaleeti da nga koy annulé mooy yulqi da nga koy wàcc boo ko wàccee wa yazidu mu delli uxra baneen rakka dégg nga rakka boobee nga xam ne jàngoo ca fatiha da nga koy annulé duutoo ko limaaleeti nga indi beneen rakka mu remplacé ko waaye tamit daa bu ko defee nga daal di continuer par exemple moom daf doon julli am na première rakka mu daal cay fàttee jàng fatiha mu dem ba ca deuxième rakka mu fàttaliku ne moom rakka bu njëkk bi jàngu ca fatiha kon rakka bu njëkk ba annulé nañ ko kenn duutu ko limaale te léegi rakkaat ñaareel bii mu toll nii la ñuy jàpp ne mooy nekk léegi bu première nga xam ne amatul première bu deuxième bi mooy dem place première ana première ba annulé nañ ko parce que lan dañ caa bàyyi ab fatiha boo defee boo demee ba sëlmal nag nga daal di sujjóot ba'da salaam waa de moo tax mu ne wayekoon dana nekk sujjóodam ba kama dakar naa ni ko ñu ko tuddee woon fii taariki sujjóot ci ba aji bàyyi sujjóot xam nga léegi nee na la woon ki nga xam ne dafa bàyyi sujjóot am na nu muy demee dafay sujjóot ba'da salaam am na nu muy demee dafay sujjóot xabla salaam waaw ñaar yëpp mën na ko sujjóot waaye daf la waxoon wa yasjudu fi jamii dalika ba'da salaam voilà kon dafay sujjóot ba'da salaam ndax lan dëgg la dafa bàyyi fatiha mais nag fatiha bi mu ko bàyyee ab rakka la ko remplacer rakka bu lëm rakka bi am na ruko am na sujjóot am na yëpp kon ki bàyyi fatiha ci naafila dañ naan ko continuer nga sujjóot xabla salaam ki bàyyi fatiha ci farata nag déedéet rakka boobee daf koy remplacer ak beneen rakka gannaaw ba mu ko wàcc amoon na see ku fàtte as suurata aw saar ba'da ruku ci gannaaw ruku déedéet wa mën na see ku fàtte as suurata saar awil jahra wala béral awil sirra wala yelu fi naafila di ci naafila fi naafila ci naafila wa tazakkarate mu fàttali ko ba'da ruku ci gannaaw ruku tamaada na continuer te wala sujjóoda déet ab sujjóoda alayhi di ko war ki nga xam ne dafa fàtte aw saar moom jàng na fàtte ba pare léegi saar wam ca war a teg wala aayat yam ca war a teg moom la bàyyi fàtte ko wala mu juum ci béral wala yelu maanaam fu mu waroon a jàng ca kaw mu jàng fa ndànk wala fu mu waroon a jàng ndànk mu jàng fa ca kaw te boobu fekk na ci naafila la nekk léegi laataam koy fàttaliku fekk na mu rukkoo dem na ba sëgg doo ko fàttaliku ne man ndekk jànguma aw saar dégg nga ndekk man jànguma aw saar wala man damaa waroon jàng ndànk ndekete ca kaw laa jàng wala man ca kaw laa waroon jàng ndekete ca ndànk laa jàng bu boobaa tamaada na continuer te wala sujjóot déet ab sujjóot alayhi di ko war day continuer te du sujjóot ndax lan naafila la day continuer te du sujjóot te gis nga juum na de juum na léegi nag moo tax mu ne la bi xilaafil faridati ci wuuteeg farata bu doon ci farata moom xam nga ne ki bàyyi aw saa dana ko sujjóotal xabla salaam parce que dafa wàññi ki nga xam dafa waroon a yelu mu daal di béral
dafa yokk dana sujjóot ba'da salaam ki waroon a béral mu daal di yelu kooku it dafa wàññi dana sujjóot xabla salaam mais gis nga bu dee naafila nee na tamaada wala sujjóota alay na continuer te du sujjóot waaye nag bi xilaafil faridati wuute nag farata wa man xaama ku taxaw ila saalisatin jëm ci am ñetteel fi naafilati ci naafila fa in tadakkara neem fàttaliku na ko qabla aqdi rukuu yi njëkk fasu rukuu ba rajaa na dellu wa sajada te mu sujjóot ba'da salaami gannaaw sëlmal koo xam ne dafa taxaw ci ab ñetteel te boobu fekk na mi ngi ci naafila xam nga naafila boo amee ñaar raka da ngay toog taaye sëlmal xam nga loolu par naafila par ñaar la par ñaar waaw ñaar yoo def da ngay toog daal di taaye sëlmal léegi nag bi mu defee ñaar waroon na toog taaye sëlmal toog na waaye la da sëlmalul dafa jógaat pour indi ab troisième léegi bu dee ne troisième boobu muy indi rukkoo googut mooy sëggagul kon bu boobaa bu day dem daal di toogaat rek daal di taaye sëlmal daal di sujjóot ba'da salaam parce que lan jóg boobu mu jógoon di indi ab troisième fàttali ko ñëwaat toogaat loolu ab yokk la moo tax lay sujjóot ba'da salaam waaw nga jàpp lim la wax bu baax waaw moom ci naafila la nekk naafila par ñaar ngay julli par ñaar par deux voilà moom paire lay doon léegi bi nga amee deux waroon na toog taay da koo fàtte nag daal di jóg di indi ab troisième boobu bu dee ne rukkoo boobu mooy sëggagoo loolu nga bàyyi ko xel bu dee sëggagoo kon boo da nga ko fay dagg nga daal di ñëw toogaat taay daal di sëlmal dégg kon muy ñaar léegi bu ko defee nga sujjóot ba'da salaam waaye way naqada neem fas na asalisata aji ñetteel tamaada kon na continuer na wéy wa zaada mu dolli arrabihata am ñeenteel wa sajada te mu sujjóot xabla salaami ci gannaaw sëlmal léegi nag bu dee ne bi muy fàttaliku ne moom ñaar la am daa waroon a toog fekk na booba ñetteel ba dem na ba jàng la muy jàng ba rukkoo ba sëgg doo ko fàttaliku ne man ndekete bi ma amee ñaar dama waroon a toog taaye sëlmal parce que naafila la mais bi mu koy fàttaliku fekk na booba ñetteel bi fasu na kon boobaa na continuer indi ab ñeenteel dégg na continuer troisième bi teg ca baneen muy quatrième bu ko defee quatrième boobee nag day toog taaye sëlmal waaye na sujjóot xabla salaam ndax lan bi mu amee deux dafa waroon a toog taaye sëlmal loola daf ko fàtte daf ko bàyyi wàññi googee mu ko wàññi moo tax ñu ne ko dangay sujjóot xabla salaam waaye loolu ci naafila la muy ren nag bi xilaafil farida ci wuteeg farata fa innahu naka moom yarji'u day dellu mata zakara gaa yi ko fàttali ko wa yasjudu te muy sujjóot ba'da salaam ci gannaaw sëlmal xam nga ne loolu wuute nag farata moom gis nga saa yu farata yi matee nga bëgg a jóg di yokk saa yoo ko fàttalikoo da ngay bàyyi la nga doon yokk dem toog sëlmal fu mu la mën di fekk na jéegul baax léegi par exemple maa ngi julli timis waaw timis moom xam naa yab naa ko maa ngi julli timis am ñetti rakka war a toog taay sëlmal daal koy fàtte jóg bi ma jógee ma fàttali ko ne man sama ñett mat na kon damay daal di toog moo xam booba sëgg naa moo xam sëgguma ak fu mu man di fekk loolu kenn du ko lijjanti bu dee naa kay la ñuy lijjanti fan la fekk mais bu dee farata moom kenn du lijjanti fan la fekk fu mu la mën di fekk yi da nga koy dagg daal demaat toog ndax li nga nekk ak yokk la te farata moom amoo droit yokk ci dara waaw tey da nga sujjóot ba'da salaam ndax loolu yi nga jot a def noonu yi ak yokk la yaakaar naa loolu leer na wa man nasiya ku fàtte ruknan ponk mi na naafilati ci naafila ka rukkoo mel ni ki rukkoo aw sujjóot wala sujjóot wala mu yatadakkar te fàttaliku ko xataa sallama ba musalmal wa taala te mu yàgg falaa i'aadata déetu bu baax moo alayhi di ko war ki nga xam dafa fàtte ab rukkoo dafa fàtte ab ponk ci julli gi lu mel ne rukkoo wala sujjóot nga xam ne ponk la maanaam farata la du mënta ñàkk la mu fàtte ko ci naafila ba dem ba sëlmal doo ko fàttali ko ne man sama naafila gii rukoowuma wala sujjóotuma am na ci rakka boo xam ne bàyyi naa ci rukoow la bàyyi naa ci sujjóot kon bu boobaa nee na du ko baamu day bàyyi noonu rek
bi xilaafil faridati ci wuteeg farata ndax bu doon farata fa innaha naka moom yu'iduha day baamu julli ga abadan ba faaw bu dee bi mu sëlmal ak bi mu koy fàttaliku fekk na mu yàgg kon bu waa day baamu julli ga lépp bu doon fekkul mu yàgg nag day indi beneen rakkaar rek mu remplacer daal kii bokk mais bu dee fekk na mu yàgg moom bu dee ci julli farata da koy baamu far force parce que julli ga matut dafa manqué ab rukkoo wala ab sujjóot te kon julli ga baaxut day baamuwaat julli ga te bu doon naafila moom nee na du jar mu di ko baamu ndax naafila waru la looloo tax waaye nag nga xam ne ci kaw fàtte rek la tege kon foofu la ñuy am incha allah lépp lu ci jub ci borom bi la ñu ngi ko sant lépp lu ci dëng ki ko doon jéem a leeral la ñu ngi koy jéggalu salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.